lillahi wasalaatu wasalaam ala man la nabiya ba'dahu Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam comme niñ leen ko waxee woon rek sànq ñu ngi woon ci biir fi nga xam ne mooy kër sëñ Mouhamed Mbacke fi mu ne nag ñi ngi ci waañ bi macha allah fi nga xam ne fi la xéwal yëpp di dàkkeekoo jëm fi nga xam ne mooy ci gan ñi ñu teew ak ñu ànd ak ki nga xam ne mooy jëwrinu waañ bi ak jëwrinatu waañ bi maanaam jëwrin bu góor bi ak jëwrin bu jigéen bi macha allah jëwrin ñu ngi lay ziar. waaw delloo nañ ci ziar bu baax maa ngi sant yàlla bu baax di santaat Serigne Touba bu baax a baax di sant Serigne Mouhamed Mbacke kaamil alhamdulilah yàlla nañ sax si di ko sant moom Serigne Touba xaadalahullahu maxtaaralahu Serigne bi jëwrin noo tudd yow. man Demba Thiam la tudd ñu gën maa xam ci Pape Demba Thiam dañ may sagal rek naan ma jëwrinu waañ nag waaye maa ngi bokk taal bee ko bokk. macha allah noonu lay demee rek dafa di gumba du jiite yoon te dëkkub borom benn bët dëkkub gumba borom benn bët mën na faa jiite kon seen baab bi tey nan nga gisee li nga xam ne mooy liggéey bi tey ngeen nekk ci fukkeelu édition ak juróom ba ngeen mu mel ni yàggee ngeen taxawee liggéey bi. waaw gannaaw bu ñu santee yàlla bu baax a baax di santaat Serigne Touba di santaat Serigne Mouhamed Mbacke ak mbokk taalibe yi def naa ren mooy fukkeel beeg lu topp waaye saa su ne rek Sëñ Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam la am waaw mbokk taalibe fi teew ci suba ak léegi te nag lii da di waañu mag bi waaye am na yeneen waañ yu fasantikoo yu ne ci yenn mbokk taalibe yi waaye li ñu mën a tënkal daal mooy waañ waa ngi nii ñu ngi togg pour ganu Serigne Mouhamed Mbacke yi ak ñi nga xam ne dañoo jóge fu ne ngir bés bi tax leen a jóg mooy le 11 mai ñu ciy santaat nag mbokk taalibe yu baax a baax ndax bu demee ni mu mel ni mbokk taalibe yi la ku ci ne da ngaa bëgg na mu jage rek am na si ay mbokk taalibe yoo xamante ne ni dañoo jóge ci yeneen daara sax ñëw fii ngir jàppale ñu ci biir liggéey bi daara ji pour mu gën a mën a tawféexe waaw loolu daal mooy kaddu yi. macha allah kon dégg nga rek li nga xam ne mooy jëwriñ Pape Demba wax na ko ñu seet ki nga xam ne mooy suñu yaay soxna Ami Diop muy jëwriñatu waañ bi macha allah soxna Ami Diop moo xam naa ne ren koñ bi li ko dalee Sangalkam Noflaay Njaxiraat Kër Ndiaye loo gox yu fasanti ko fi yëpp duñu ngeen ko xàmmee kii mooy soxna ki nga xam ne mooy ex adjoint au maire monsieur Pape Diop sama baay di ko ziar soxna Ami Diop. maa ngi si jàmm bu baax. maa yaa ngi si am jàmm. maa ngi sant bu baax. naka nga dundee li nga xamante ne mooy cant gi nga xam ne chaque année yaay nekk fii nekk jëwriñu waaye jiite liggéey bi ak liggéey bi nga xam ne da ngay xëy suba ba ngoon tant que bis bi bu taxawee rek amatoo leen benn jot doo leen yëg coono lan mooy secret bi seen secret. waaw mbégte rek la ñuy dund ndax mën naa ne murit moom lii moom la baaxoo teg cin ak di teggi loolu lañu baaxoo dëgg yàlla di ko sant yàlla nag ndax mën naa ne dañ ñoo sagar rek waaye ku mën a jiite ñëpp mën a jiite fii di sant surtout jigéen ñi ndax xale yi macha allah jàmbaar lañu bi 11 mai jubsee ba tey amuñu jàmm amuñu salaam te xool bés bi nu mu mën a rafete rek ñu di ko matale noonu ñu mën naa ne instant bi 11 mai bi jàll na dañuy li bi ñuy wax kay mooy déwén la ñuy waajal incha allah di ñaanal sëñ Mouhamed Mbacke nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax yàggam fi mooy suñu ngëneel yàggam fi mooy suñu mucc àdduna ak àllaaxira kon dañ ko koy sante di ko gërëm ndax ku ñëw Sangalkam démb ñëw fi tey xool xale yi ak comportement bi ñu amee nga xam ni liggéeyam mat na lool kon di ko ñaanal naal yim naalal maamam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul maamam Serigne Afia Mbacke yàlla na ko suñu borom oyofal yan bi yàlla na oyof lool Mbacke. macha allah ñu nga di la jaajëfal rek soxna Ami Diop macha allah sama doomu baay boobu di soxna ki nga xam ne mooy Serigne Mamadou Diop sama baay di leen wax ni rek. am na ñoo xam ne ba tey ñu ngi fi xam naa da ngeen leen gis ci PV Baye Fall ak Yaay Fall tey nee naa la 11 mai rek moo leen ñor. boole yow la ziar bi. macha allah ñu nekk koo xam ne yow suñu mbokkum taalibe nga ñu bokku dëkk bi tey ñu ñëw fekk la fii nga xam ne mooy waañu sëñ Mouhamed Mbacke tey di li nga xam ne mooy 15e édition bi màggalu Touba Sangalkam tey ban yëg-yëg nga am teew fi nga xam ne mooy liggéey bi. gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy delloo njukkeel Serigne Touba di wax jërëjëf Serigne Touba di ñaanal sëñ Mountakha Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal sëñ Mouhamed Mbacke di santaat yàlla bu baax nag ci teew gi nga xamante ni teew nañ ci 15e édition bi nga xamante ni yàlla daal na dogal ñu fi daan teew di ànd koog sëñ bi di sant sëñ Touba kon tey bu ñu yàlla mayee fan gudd ak wér ba ñu ñëwaat teewee lu mel nii dañ koy sante sëriñ Touba sante ko sëñ Mouhamed Mbacke bu baax a baax. macha allah jëwriñ na rek ñuy def lu dul di la jaajëfal macha allah di la ñaanal bu baax a baax gudd ban fekkee ñu yàgg fee tase